di sargal taale silla di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal lu ñëkk ñaan bi muy alquranul karim muy waxu yalla bi waccal nañ ko kamil alquran wacc ko fi ci bërepp bi bërepp bu nga xamne mo yoré dëkk bi ko nak am nañ ci yaakar ndax yalla mën na nan nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun sama alquran bi fuñ kay jangé fuñ kay waccé wala fuñ bop bu mu nek man ni ma kay wottu ko nak am nañ yaakar bërepp bi tay insha allah taala yalla dañ ko wottu lu gëna tew dal suñ tew fi may daaray ciosan ñew sante maire dikk bi nga xamne defal na lu nga xamne musul am fi ci dekk bi musul am sax fi ci rew mi lolu sante yalla diko sante ndax condition yi mu joxe won pour borom daar yi baña genn sen talibi yi baña genn def nañ ko benn talibi do ko gis fi tay ci mbedd bi mu yore pot dedet amul condition yi ngeen waxul yep def nañ ko yaw tam luñu mom tam taala ci la lum wax won dañ ko defal borom daar yi def nako ndax borom daar yi nga xamne moy daaray ciosan kenn ku nek oté dana ñew be buntu kiram waccel ko ñam bu baax talibi xewlu ci suñu déssalé subhanu ñu xewlu la ci duñu yelwani ko nak amu luñu def diko ñaanal yalla rek ma am pe yalla nako yalla fi yalla nako yalla jappalé nga xamné nak borom daar yi ciosan ñi nga xamné ñoo tew tok fi ñu jakkalu ak yow fi lañ nek ci dekk bi bay seen dekk ñew fi la am ñoo xamné am nañ fi kër fi lañ woté maire fi lañ woté président seen ka ku nek yor na cartam fi yépp li fi lañ koy défé am na ñu nga xamné am nañ fi kër dekk am ñu xamné amuñu fi kër waye ñu ngi lay ñaan ñi nga xamné amuñu fi kër ñu mën leen mëna am ci terre yi nga xam ñoo nek ci wër dekk bi ku nek am terre mu ñoom ñepp ñu bokkas dekk bi su wote ñe ñoom ñepp ñu mëna wote ñun am ci acte noble bu leen nit defalé dara nga ne ko jarajeuf bu leen nit defalé dara nga ne ko jarajeuf loolu dafa bok ci acte bo xamne islam da koy saluer donc kon dara duñu wax sa xeyna dara ci san dara rek dara la dara mom ala kulli hal dara rek lay doon kon dara yeb kontan nañu ndax du daré ciosan parce que dara la protéger te protéger dara moy protéger islam donc kon islam la protéger te protéger islam sax du protéger islam en tant que musulman dafa def devoiram ndax alcorane daf ñu jangal né buñu démé ci ay nit dafa am ñu ñi sensibiliser ñi dem taxawu fi ñi dem pour taxawu fi ñi dem pour taxawu fi mais kenn nit mënul dafa ndor lepp légui nak ki lay xamal ne ma ak yow ño bokk liggéey bi ci daara ji moy ki nga xamne du d'accord sa beut xonx ak lu mu mëna occuper ci aduna waye dina la wonne jang bi nga nek gëno ma ci yé ndax jang nañ ci histoire ne sallallahu alayhi wasallam ba ande ak ñetti ña ki ne may taxani ki ne man may numu tuddu lor gatt bi ki ne may wajj ki ne may def nangam parce que luñu mëna wax rek gis nga ki la jox nga xewlu moy sa sang donc lolu nak wax deug yalla moy tanki moy sabab bi waye dañu woné né suñu bop la deng nga manam du lu extraordinaire man lolu la gëm parce que fakhiru shay la yati nda dañu né nit mënul joxé lu mu amul donc nit bu ñëwé di la woné né ci li nga né gëno mako bëgg gëno ma nek ndong daar ak casquette bi mu mëna jël da ngay xam na rek yina bokku daara ji te lu mu mëna doon ci aduna mëna doon daara xana aduna rek mo ñu xaw ci mais lu mu mëna doon mën nga ko def daara ndax ñu ñëp jàng nañ ci gouvernement yi fi jall yëpp gouvernement islam yi nga xam ne tabarakallah yëpp mëna ñëwaat mëna indi waat parce que ay nit rek ñoo ci nekkoon mo xam nga arab dañuy wax naan hum rijalun wa nahnu rijal loolu moy lay wax ci bëgg jël responsabilité ñu lay wax gouvernement Omar ibn Abdelaziz wala gouvernement kenen mais yow li nga meuna am rek moy xam nga ne duñu ay malaika ay nit lañu
ay nit ñu bëgg lu baax lañu ay nit ñuy liggéeyal pour am yiwu yalla la parce que loolu nga mëna am loolu nak moy tax nga mëna jël sa responsabilité ne hum rijalun wa nahnu rijal ay nit ay goor yalla lañ mais ñun itam ay goor yalla lañ te dund bi wax deug yalla lu ko fi jaar am guddul yagul metti wul responsabilité bu nit mëna jël dang ci wutu nit rek mais ñëkke woko hein doko mujjé aussi donc kon nak wax deug yalla ñun en tant que baye daar yi ni na wax ci senu tour ñoo ngi sante bu baax monsieur le maire ñoo ngi lay sante ñoo ngi lay gëreum particulièrement ñoo ngi gëreum suñu tonto gadjaga ak équipe bu mu andal vraiment xam nga liñu tuddé action manam nit dila defal ben affaire define bimu kay défé dang koy accepter ak lum la mëna jox parce que da ngay d'accord ci lim lay jox parce que define mo upp do la def xam nga ki ñew bëgg la def ak daara ni mu bëré ay sew sew ku bëgg ku ñew bëgg la dimbalé ba paré bëgg la lu ñitt vraiment dimbalé wul la mais ko xamne dafa ñew ci action bi dila wonalé mala gëna nek ndongo daara soufel bopam donc koku lum la indil rek dessa nangu nga mom la ñuy wax né gor soko joxagne nak bi sa nak la joxagne bi bu ko sourul bo rendé nak bi du sourul